jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal tey émission bi yaakaar naa xool bu naqari lañ koy tourné ndax dañoo am benn information boo xamante ni kii di Gabrielle Kane daf ko génne woon ñu bëri doon ko taafantoo yaakaar ne ay caaxaan la muy Adji Sarr xel mi dafa naqari jot nañ confirmation que ni loolu lu am la tax ñu seetkat bu mag bi nga xamante ni moom lañ naan la voyante internationale muy soxna Abibatou ñu seet si ko fas yéene waxtaan ak moom ci loolu ndax yaay la waaye tamit mère de famille la éducatrice la dafay jàngale waaye tamit gannaaw loolu lépp am na xol gannaaw loolu lépp am na ay révélation yu mu ci mën a def yu mu mën a def sax ci Ousmane Sonko procès bi dox ci digganteem ak Mame Mbaye Niang le 16 la soxna Abibatou gannaaw ba mu waxee woon na Ousmane Sonko def ndànk gis nañ bañ ko jàppee dugal ko ci fourgonnette bi li ci xew yëpp soxna Abibatou dina ci def ay révélation ci procès le 16 bi dina def ay révélation ci dossier bi doxoon ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr fan la dossier bi nar a jëm tey soxna Abibatou nañu waxtaan ak moom ci accident yi ndax am na lu mu ci waxoon am na ay sarax yu mu digle woon boobu ba léegi dëkk bi alhamdulilah mën nañ ni mi ngi commencé sedd nañ waxtaan ak moom ci seet gi muy seet ñaan yàlla gi nga xamante ni mi ngi naan du ma ñaan waaye damay seet samay sarax du laal suuf boobu ba léegi sénégalais yi nag bàyyi nañ ko xel sénégalais jox nañ ko bopp ci sarax yooyu noonu ndax amu ci morom jamono ji ñuy wax ak yéen balaa boobu dañ koy bàyyi moom soxna Abibatou la voyante mu nuy mbokki internet yi nga xam ñoo koy seetaan soxna si bismillah nuyu nañ la. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Allô Sénégal maa ngi leen di nuyu di leen ziyaare di jox leen seen wàccuwaay. di amati contentement lool macha allah si ñëw bi. di nuyu samay ñaari waajur bu góor ak bu jigéen di nuyu sama borom kër. di nuyu kilifa diine yi di nuyu kilifa aaday macha allah di nuyu fépp foo xam ne soppee soxna Abibatou mu ngi fi maa ngi leen di nuyu macha allah. suñu mbokk catholique yi ñu ngi leen di ziyaar ci seen koor gu ñu jublu. yàlla nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim génn si alhamdulilahi rabbil alamin di ndokkeel laa yéen ñetti bi macha allah seen appel bi. alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi fa woon mais macha allah nañ ci ñaan rek yàlla nañ ko yàlla def ci barke Seydina Muhammad di ñaanal ñëpp barke yonent bi. macha allah ñu dabu ko rek ndax Reug Reug Sa Thiès soxna si war na cee def ay révélation comme ni mu ko defee woon ci Boy Niang beeg Balla Gaye 2 bi waaye boobu la ñuy mujjee ndax waxtaan bi dafa nar a yaatu côté boobu noonu. fi may njëkkee mooy seet gi nan la dikkee da ngay toog di wax loo xamante ni dikkagul da ngay tëdd di gis soxna Abibatou ñi nee nañ dafa am lu koy dee ñii nañ soxna Abibatou dafa am lu muy àndal ñii nañ soxna Abibatou daal nee nañ sax soxna Abibatou du nit ndax gis googu noonu ni nga ci mel ëpp na. waaw lu tax may reetaan li nga wax ni sànq rek dañ ma ko confirmer. ndeysaan dafa am ko ma seetal mu woo ma ne ma soxna Abibatou est-ce que yow nit nga. wallaahi. ma ne ko nit laa kay lu tax nga wax loolu mu ne ma yow danga ma bëgg jommal. ndax bi ma commencé seetlu tey la am ñaar fukki at. te li nga ma wax kenn mësuma ko wax. ma ne waa sant yàlla alhamdulilah rabbil alamin parce que nee nañ lu waay doon daa war a dëgër man seet dama ko mun macha allah. waaw du ma bàkku nag. waaw du ma ne man la damay xaar ba ñu ne yow la. te yaakaar naa àdduna bi yëpp monde entier yëpp d'accord nañ ne soxna Abibatou macha allah dafay teg tànk. waaw dama nekk nit koo xam ne. bari loolu nag nangu nañ ko moom. dama bariwul wax damay jëf liggéey. liggéey lu bari wax lu tuuti lu ndaw. ñëpp loolu lañ ma bàkkee. seet nag sama digganteeg moom bu ma fiy toog di yaakaar naa fii ba suba émission bi du jeex. ndax dama ne damay raam dox rek seet macha allah. waxin la déggin la laaj. dama bëgg ne bi may seet bi ma doonee xaleel ba tey maa ngi seet macha allah. est-ce que xam nga ne Lamine à l'âge de 7 ans maa ngi commencé gis. allahu akbar à l'âge de 7 ans di xëy. la mbir yi dikkal. wallahi azim di ñëw naan yaay gént naa lii gént naa laa mujj gi bu ma ko waxoon daf may ñaf mbaj. waaw. door nañ ma nax seet. mere nañ ma nax seet lu nekk def nañ ma ko nax seet mais yàlla mooy dogal. yàlla moo dogal ne jëmm ji ab seetkat la war a nekk voyante la war a nekk ma siy dimbali jaamu yàlla di ko def te yàlla tax. ndax man macha allah ku ma gis xam ne ne man lépp lu may def dama koy def te yàlla tax macha allah dama mën seet. dama xam seet dama xam lu ñuy seetee te dama tatonewul. waaw dëkk bi dafa bëri ay tatone. dafa am ñoo xam ne dañuy tatone si ñi ma ko sañoo wax. mais macha allah soxna Abibatou dafa mën lu muy def. boo ma woowee jox ma sa tur ak sa turu yaay boo nekkoon ba fii ba ci monde bi fu mu yem macha allah ma wax la wax joo xam ne dangay toog yéemu ci yàlla. wala ma wax la loo xam ne yow dangay taxaw naan kii est-ce que nit la. est-ce que xam nga ne soxna Abibatou da doon joxe ay tur dañ ma ko tere. wallahi azim. ñu tere la ko dañ ma ko aaye. dañ ma ko aaye macha allah lu ma la mënti wax daal ci guddam bu gàtt seet def naa ci lu nekk alhamdulilah. alhamdulilah loolu xëy na du man nga koy wax ndax xam nañ la jëflante nañ ñu bëri boo jëflanteek ñoom retour yi dañ koy jot te mooy lan soxna Abibatou kat amul morom ci seet
soxna Abibatou ni muy seetee ëpp na moo tax sax ni ma ko waxee sax ñu naan ko du nit ci wàllum seet ci wàllum seet googu boo ci jéggee tuuti da ngay wax sarax sa digganteeg sarax bari na sarax yoo xamante ni boo ko waxee du laal suuf nit ñi dañ naan soxna Abibatou ay saraxam ute na ak sarax yéen ñuy dégg ndax tatonewul làmbantuwul est-ce que mën nga ñoo dikkal ci li nga xamante ni sarax mën na koo yàqal nit balaa ñoo jëm ci li muy defar. waa alhamdulilah tout d'abord maa ngi leeralaat. waaw dañu naan wax waxaat du bëri wax dama bëgg ñi déggul woon dégg. ñi dégg gën a xam li may wax lan la. soxna Abibatou toujours dama koy faral di wax ne naa man voyante tout simplement la man du ma ñaankat du ma joxe katu sangat manuma ko. ndax dama man noonu laa mel man dama nekk nit koo xam ne man doomu waalo ak lébu laa man dama franc lu ma mën rek laay wax. soxna Abibatou du wax def lu mu mënul soxna Abibatou du wax lu ma mënul soxna Abibatou bëgguma wax loo xam ne dañ ma koy xeebee ndax macha allah dafa bëri ñoo xam ne dañ ma bëgg nekk ci biir réew mi te bëgguma leen décevoir daal loolu moo tax soxna Abibatou seet joxe sarax man loolu laa mën man mënuma ñaan mais macha allah alhamdulilah toujours dama naan yàlla du tëj buntu tëj palanteer wàccu ay rido xañ na li ma xañee ma mën ñaan macha allah lépp lu ma mën ñaan rek mën naa ko joxe sarax nee naa sarax da nga koy mën sarax da nga koy xam nit ki da ngay xam lan mooy rawaxaanam nit ki da nga war a xam ne loolu sarax boo xam ne bis boo ko génnelee macha allah ay aajoom faju xam nga kenn ñaanul yàlla di defal nit ki sarax muy gën a am ay jafe-jafe yàlla rek mooy nangu nag yàlla rek mooy nangu. waaye soxna Abibatou dama dégg ni sarax yow sax booy diglee sarax da nga naan bés bii ngay saraxe bien sûr bii ngay saraxe lii ngay saraxe nii nga koy saraxe kii nga koy sarax bien sûr sarax précision boobu noonu. waaw parce que macha allah li may def dama ko mën dama ko tatonewul dafa am ñoo xam ne war nga xam ban bés mooy seen sarax am ñoo xam ne war nga xam góor la ñuy sarax wala jigéen. am ñoo xam nga war nga xam ki ngay sarax ban melo na am ñoo xam ne macha allah war nga xam lan moo tax ban rawxaan la ñu am. ak lu muy saraxe ak lan la ñuy saraxe wala xam fruit la ñuy saraxe wala ceeb wala bëy wala xar wala lépp sax da nga koy mën wala suukar ça dépend rek nit ku nekk ak rawxaanam lu mu bëgg nit ku nekk ak rawxaanam lu mu laaj nit ku nekk ak macha allah sarax boo xam ne bis boo ko defee lu mu bëgg di nga si am na sarax yoo xam ne macha allah dalay fankal macha allah nit ki bëgg nekk si jafe-jafe nit ki waaj a am jafe-jafe macha allah nga seetal ko nga gis na jafe-jafe mu ngi waaj a am nga defar digal ko sarax boo xam ne macha allah jafe-jafe bi dootul amati day dem loolu moo tax man leen def leen attention parce que mën ngeen gis nit koo xam ne day waaj a am jafe-jafe maara day taali ngeen digal ko sarax boo xam ne day xëcc ay jafe-jafe maar day taali moo tax nañ def attention nañ xool lan la ñuy génn sarax nañ xool nit ki saraxam lan la nañ xool rawxaanam lan la sarax yomb dañu ne yomb na am na ñoo xam dañuy tëdd gént rek xëy saraxe waaw loolu mën na nekk mais nit ku nekk li ngay saraxe ma ni la mën nga xam lan nga sarax dafa nekk loo xam ne dafa yéeme waaw dafa yéeme lu muy defaree noonu lay yàqee man de soxna Abibatou macha allah lépp lu may def yàlla la du ma yàlla nag du ma yonent bi mais duma la diggalee ay sarax si kaw mu neex yàlla ndax lépp looy def da nga siy jiital yàlla bis bu neexee yàlla ak yonent bi incha allah lu nit bëgg di nga ko am ci samay sarax kese sa ay résultat bokk na ci ñi nga xamante ni dañoo taxaw mënuñoo am doom te sarax bokk na ci li nga xamante ni moom moo leen ko xañ nga ni leen boo defee nii set mel nii nangam sangam saraxe lii ma la saraxeloo boo ànd ak sa borom kër mën nga cee am macha allah alhamdulilah du benn du ñaar yaakaar naa macha allah soxna Abibatou turandoom yu bëri yu mu am rek à part samay famille ndax macha allah sama wàllu ndey sama wàllu baay dañ ma tuddee ba doyal nag ma door a dem ci samay client macha allah du benn du ñaar samay client tuddee nañ ma doom ndax da ngay gis koo xam ne dafa toog juróom-ñaari at amul bant gis ko toog fukki at amul bant gis ko toog juróom-ñeenti at amul bant macha allah nga dégg soxna Abibatou wala nga seeti soxna Abibatou bu soobee yàlla ak yonent bi bu ma la seetalee bu ma gisee ne yow mi macha allah yàlla mën na namm si yow doom ndax doom ak tukki ak jëkkër dafa nekk loo xam ne yàlla moo koy namm si nit yëpp sax yàlla moo koy namm si nit mais loolu yàllaa ko téel boppam bis bu ma gisee ne macha allah yow mi yàlla mën na la may bant bu bis mu la digalee sarax incha allah di nga jël ëmb këyit bëri na ñoo xamante ni pour ñu am ko foog ñu dégganteeg soxna Abibatou mu tegtal leen ne leen jaar leen ci yoon bi waaye tamit saraxe leen nangam sangam pour ngeen am waa alhamdulilah ndax da ngay gis suñu immigré yoo xam ne macha allah dañuy toog surtout waa États-Unis dañoo sonn man immigré yi ndeysaan dama leen yërëm ndeysaan ndax lu ñuy dund dañoo metti dañoo daw a daw ba sonn da ngay gis koo xam ne dafa toog 9 ans gis koo xam ne toog ay ati at amul kayit gisul nday gisul baay lu nekk xew ci ginnaawam munul am kayit mais incha allah boo jëflanteeg soxna Abibatou bu ma la digalee sarax bu ko yàlla nammee incha allah léegi ñu woo la ne la am nga kayit ba nga ñëw Sénégal seet si njaboot gi yàlla may nañu loolu alhamdulilah lépp suñu
suñu borom la nag alhamdulilah duñ ko tiitaroo duñ ci wax ju bëri duñ ci fëgg dënne dañ cee delloo yàlla rek te xam-xam bi ñu yàlla jox ba ñuy génnee nit sarax yi yàlla na ko gën a yokk pour nit ñi aajo yëpp faju ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun Allô Sénégal dañ naan amul moroom moom soxna Abibatou ci wàllum seet ci wàllum gis day toog sax di gis wala nga woo ko téléphone balaa ngaa coupé mu wax la loo xamante ni yow mi ko woo da nga naan kii est-ce que toogul ak man nii wala est-ce que jaayuñu ma ko ci loolu lépp ci gis la ko yàlla maye waaye tamit ci sarax yoo xamante ni du laal suuf ni ma ko waxee rek moom laa koy waxee saa su ne sarax yoo xamante ni daf ko jàng waaye daf ko xam maîtriser ko bu la waxee say sarax lii la jaru ngay laajte feneen jaru ngay xool leneen xamal ni loolu boo ko defee tàq boo ko deful mooy sax sànkute fa la ñuy jaaree wax ci Reug Reug Sa Thiès fa laa bëgg ñu njëkkee fa jamono ji niveau mystique bi bëri na te ñaari mbëri xam nga leen ci wàllum mystique loo ñu mën a wax ci làmb jooju niveau mystique bi la ñuy njëkkee. waa tout d'abord damay wax Sa Thiès maa ngi koy ñaanal jàmm. waaw maa ngi ñaanal Reug Reug jàmm. waaw ndax ñoom ñaar ñëpp macha allah doomu sénégalais lañu. man de naa dama nekk soxna Abibatou. soxna Abibatou partout dans le monde la soxna Abibatou national la. kon lu ma mënti def rek damay tëddee njaaxaanaay am naa mbër nag. moo di. non duma taxaw di wax am naa mbër ku nekk am nga foo far. waaw dëgg macha allah ku jur ay doom sax di nga am koo xam ne da ngay am cofeel si moom mais doo ko wane. waaw macha allah ku ci am góor gu bëri soxna da ngay gis koo xam ne fii nga ëpp cofeel waaye doo ko wane. kon man aw ma droit toog naan fii laa far wala fee laa far du ma def loolu. waaw Sa Thiès doomu réew mi la Reug Reug doomu réew mi la nañ respectante seen bopp. loo gis ci làmb jooju ci mystique. mystique yorul làmb xam nga tax yu mystique yorul làmb. dama bëgg ñu dégg fi may waxee. waaw làmb tout d'abord entraînement la. waaw nañ dem entraîner ji man toujours loolu laay wax. ca salle ya ca gis dunya nga wallahi azim mystique complément rek la. complément rek la ku jël mystique 100% yaakaar ne moom moo tax ngay gañe yaa ngi juum. bis boo entraîné jee nga xam ne yow mii macha allah liggéey nga. waaw bu boobaa mystique bu ñëwee incha allah yàlla di si def jàmm. nee nañu Reug Reug yorul sax mystique ay jinne la yor. waaw loolu yëpp mën na nekk. loolu yëpp mën na nekk yor na jinne yoog yorul jinne yoog loolu man duma ci sori. waaw loolu yëpp mën na nekk mais tout d'abord première des choses entraînement la. entraînement la. yàlla na yàlla def jàmm ci làmb jooju te làmb ju nar a neex lay doon soxna Abibatou comme ni mu ko waxee entraînement moom mooy làmb waaye nekkul mystique. 100%. waaw mystique bu ci amee. waaw complément rek la dama bëgg li may wax mu leer. waaw est-ce que mën nga toog sa kër yow mbër bi. waaw yow demoo entraînement. yow liggéeyoo defoo dara topp sëriñ si ne man sëriñ see tax. may daan bu tàkkusaane nga daan loolu mënul nekk. loolu mënut mënul nekk entraînement mooy number one lu ciy des topp ci. kenn mënul toog sa kat lekk say ganaar naan say yàpp ba mu neex. toog naan man duma entraîné ji ku dem da ngay dem entraîné ji liggéey ba pare bis boo liggéeyee ba pare na nga door a ñëw sa mystique mais lamb ji ku respecté wul sa morom di nga daanu yàlla na yàlla def jàmm nag. ñu bëri ko ci bismillahi rahmaani rahim mu jeex ci alhamdulilahi rabbil alamin yàlla bu ci yaakaar tas. li ci promoteur bi bëgg yàlla na ko yàlla def suñu njaboot gi yàlla nañ dem si jàmm ñëw si jàmm muy Reug Reug ak Sa Thiès ak le meilleur gagne. macha allah que le meilleur gagne. njaaxaanaay la tëddee ci làmb jooju waaye fi ñuy jàll soxna Abibatou mooy ci jigéen. goo xamante ni xëy na dugg na ci lu mu xamul. muy Adji Sarr. jamono ji Gabriel Kane dafa génnoon ne Adji Sarr dafa am ay traumatisme. dafay tëdd di gént. dafay gis yoo xamante ni daf koy imaginer. tey am ku génnaat confirmer loolu dafa ko Gabriel Kane waxee dañ ne woon ay lay la rek yoo xam ne dañ koo teg pour génn ci. tey am na keneen ku ko waxaat muy ay confirmation. gisoo ni Adji Sarr jamono ji yoon la ñu génne ko ci guuta googu nga xam ne dugaloon nañ ko ba jamono ji sax dañ ne mi ngi commencé am fuite de mémoire mi ngi commencé dof. tout d'abord lu ma siy wax jullit ak moroomam. waaw jigéen ak moroomam. bu yàlla ba mu am mais bu fekkee loolu am na yàlla na ko yàlla saafara. ndax ku nekk jigéen yërëm ku jur yërëm. waaw macha allah Adji Sarr man dama koo mujjee sax yërëm. ndax yaakaar naa làmmiñ macha allah population bi yëpp ñu sam benn am ko Adji Sarr indi ko Adji Sarr am ko Adji Sarr làmmiñ sax macha allah dafa baaxul. làmmiñ baaxul. jigul garab sàkkamtuma ak nit. man duma ci mën a sori parce que xaw ma ci dara mais li ma koy ñaanal yàlla na ko yàlla defal jàmm. yàlla na ko yàlla defal jàmm. est-ce que du stratégie bu ñuy teg sax. pour bañ a dem procès ndax gis nañ ni bu demee procès ñoom mën nañoo bañ a yor lu dëgër loo xamante mën na. lépp mën na nekk. àdduna loo foog ne mënut a nekk rek lépp mën na nekk mais man tout d'abord li may wax nee nañ dafa wéradi yàlla na ko yàlla may wér. waaw yàlla na ko yàlla may wér. te loolu ñu koy waxal yàlla bu mu doon dëgg
te na moytu tuuti delluwaat ginnaaw. làmmiñ baaxul xorom lay lekk. làmmiñ baaxul xorom lay lekk macha allah kenn yéene ko dara lu ñaaw kenn yéene ko dara lu bon ndax jigéen la. ku nekk jigéen da nga yërëm. ku sañoon macha allah Adji Sarr dañ koy dégg ci leneen Adji Sarr macha allah dafa dollu ci sëy dafa bëgg sëy bëgg am ay doom. bëgg am ay loo ko gisal ci avenir am. non avenir xooluma avenir am macha allah man xooluma avenir u Adji Sarr mais damay joxe conseil juste sœur ak sœur. conseil yaay ak doom. conseil sénégalais ak sénégalaise. mais lu ma bëgg daal mu delluwaat ginnaaw xam fa muy teg tànkam. âge yu jigéen dafa gaaw avenir yu jigéen dafa gaaw macha allah gis nga jigéen macha allah fi ngay rafetee fi ngay nekk fi ngay jànkoog fi ngay nekk jéeg fi ngay nekk mère dafa gaaw. kon lépp rek macha allah dara xaju si. na xoolaat boppam daal man wax dëgg yàlla man dama ko mujjee am yërmande sax na lii dafa metti. dañuy jàll ci Ousmane Sonko. procès bi moog Mame Mbaye Niang le 16 la. bii mars jàppoon nañ ko le 2 février Ousmane Sonko ne wuy jiwul parce que jotul convocation ñu jàpp ko le 16 février avocat yi Ousmane Sonko ne nañ ko dàqaat parce que dañuy doog a jot ci dossier bi ñu dàqaat ko ba le 16 bii di ñëw bee passé am na ay jàmmaarloo xale yi génn nañ manifestation waaye alhamdulilah jàmm dikk na jamono ji lan nañ mën a xaar le 16 boobu noonu ñu jëm ci diggante Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang takk der yi ak xale yi. man de jàmm laa ci xaar jàmm tamit laa si lancé. yàlla dañ ko wuy ji si jàmm ak salaam mu jeex si jàmm ak salaam ndax Ousmane Sonko doomu réew bi la Mame Mbaye Niang tamit doomu réew mi la man dama nekk nit koo xam ne faruma pouvoir faruma parti opposition. mais am naa droit ñaan jàmm. waaw. yal na si yàlla wis ndox bu sedd diggante xale yeeg takk deer yeeg yëpp yal na si yàlla wis ndox bu sedd gis nga Sénégal gi réewu jàmm la lu mu tàng jàmm lay mujjee. tekk lay mujjee ndax sëriñ su baax yëpp dañ fi dëkk nee naa Sénégal macha allah ñun ñëpp bokk dugg si gaal bi kon bu suuxee maara day taal ñun ñëpp lay suuxool kon nañ ñaan yàlla gaal gi ba ñu suux. waa ñi ni Adji Sarr dañ koo teg nale en attendant ci bas de touche yi. dugal Mame Mbaye Niang ngir mu compléter match bi. déggoo li ma la wax nee naa la loolu lu ma la si wax rek day doon ay kàcc. lu ma la si wax rek day doon ay fen parce que man ay débat politique man intéressé wu ma. Ousmane Sonko mën naa génn ci digganteem ak Mame Mbaye Niang ci génn ci jàmm daal. lu tax ay julit lañu lan moo tax guerre dëkk yu xam ne dañoo amoon ay guerre sax dañu toog waxtaanee ko. jàmm ci ñu bañ koo tëj sax. loolu daal man lu ma la si mën a wax day kàcc damay kàcc tam. maanaam tojtal bi sax laay tëjee Ousmane Sonko tey damaa bëgg nga wax Ousmane Sonko jël nañ ko dugal ko ci oto police bi. loolu lu mu ko mën a def ci wàllum mystique est-ce que ndax Sénégal sax boo duggee police bu ñu la ramassé nga dugg police fanaan fa boo génnee dañ naa la nga dem géej sangu ji wala ñun la yëre yi nga soloon nga saraxe ko. wala leneen wala nga sangu ji waat wala say gàllaaj toj na wala yooyu noonu te moom dañ koo forcé dugal ko ci oto police bi. génne ko yóbbu ko këram est-ce que du état bi daf koo defoon ngir jaay ko doole ngir won ko ni. sa ay garde heure bu ma la bëggee jël si sa kër dama lay jël si wala état bi daf koo def sax ngir forcer ngir tojtal ko. bu fekkee tojtal la tamit du fekkee parce que man wóoruma mais Ousmane Sonko ci dëkk bi la dëkk xam na kër yu seddi xam na ñu baax yi bu fekkee tojtal la dinañ ko dindi. bu fekkee droit la tamit man li ma la wax rek affaire Macky Sall ak Ousmane Sonko dafa nekk foo xam loo xam dafa sensible. man daal point boobu damay jéem di ko teg point daal moo gën. baax na bon moo gën daal di dangay maandu si fi jàmbur. kontaante la ñuy am saa su ne ngir dalal la waxtaan ak yow nga def tey grande dame def sa orange sañ sa takk say or kontaan nañ daal ci dalal gi waxtaan bi. macha allah tey lan ngay tàggatoo yi. waaw alhamdulilah rabbil alamin dugg nañ ci émission bi ci bismillahi rahmaani rahim. ñu ciy génn ci alhamdulilahi rabbil alamin yéen tamit maa ngi leen di gërëm di leen sant macha allah. di ñaanal seen chaîne bi yàlla na nekk ay télé ci barke yonent bi gis naa seen liggéey rafet na lool ànd naa sell ànd naa jub ak professionnel. surtout professionnel bi ngeen am daal. man xam naa li may wax macha allah. macha allah kontaan naa si yéen. di ñaanalaat samay ñaari waajur bu góor ak bu jigéen. di ñaanal sama borom kër. di ñaanal kilifa diine di ñaanal kilifa aada yi di ñaanal macha allah monsieur Macky Sall. président ak Ousmane Sonko. maa ngi ñaanal ñëpp. di ñaanal fépp foo xam ne daal macha allah dëgg-dëgg am na fa yàlla nañ juboo ñi yàqoo yàlla nañ juboo àdduna amul solo. lépp loo fi gis rek day jeex. macha allah àdduna jarul xuloo jarul rayante jarul dara di ñaanal sama jeunesse bi tamit yàlla defal leen
jàmm defal leen sutura ci barke Seydina Muhammad man daal maa ngi ñaanal ñëpp di lancer jàmm fépp le 16 tamit procès bi yàlla na si jàmm mujj yàlla na ci ndox bu sedd tuuru barke yonent bi suñu mbokk turki yi tamit macha allah maa ngi ñaan yàlla na leen yàlla defal jàmm ba seen dëkk bi jàmm amaat fa ñi jiitu si ñoom yàlla defal xare leen àjjana ñi si am gaañu ñuy wér macha allah te yàlla na fa jàmm yàgg li yàlla na fi gëj yéen a ko doon laaj muy soxna Abibatou namoon ngeen ko xam naa waaye ñun ñoo leen ko gënoon a namm ndax waxtaan ak moom contentement rek lañ ciy am waaye tamit dañ ciy yokk waaye it dañ ciy jàng mu nekk koo xamante ni wax dëgg yàlla référence la modèle la waaye tamit ku dara bàyyi xel la ci ay message am ci yi nga xamante ni dina ko wax waaye tamit ci addu yi muy addu ci réew mi ndax bu réew mi tollee fenn rek dañ koy soxla ngir mu génn wax ay sarax waaye it ngir mu wax xam-xam boo xamante ni dinañ ci jariñoo ñun ba keneen sax ku dul ñun tamit jariñoo ci mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal ñi ngi leen di jaajëfal di leen jox dig daje ëllëg seen beneen émission jërë ngeen jëf